إن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلال في النار نعوذ بالله من النار. أيها الإخوة، خطبتنا اليوم تدور حول استقبال رمضان. فيا لله ما هذه الآية العظيمة. قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. alhamdulilah mbokk jullit yi, ginnaaw bi ñu santee suñ buur yàlla subhaanahu wa taala moom mi nga xam ne moo yeyoo ñu war di ko sant saa su ne, moo ñu defal luñ kenn defalul, moo ñu mënal luñ kenn defalul, mooy borom yàlla subhaanahu wa taala. ñuy sàkku ndimbal ci moom, kazalika di sàkku njéggal ci moom, di ñaan yàlla na yàlla musal suñu ay bakkan sa ñaay te fi jëf. borom boobu subhaanahu wa taala mooy jubal ko ko soob, mooy seetaan ko mu neex ca màndago mu tarxiis. ñu seede na moom yàlla kenn la, du ñaar du ñett, kenn mel na dara mel nu moom. di seede it ne ki nga xam moom la yónni woon ci ñun di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñëw pour génnee ñu ci lëndëmi réer dem ci leeru njub. ginnaaw loolu mbokk julli ji, wax bi gën a jub ci wax yi mooy waxi borom bi yàlla subhaanahu wa taala. waxi borom bi yàlla subhaanahu wa taala moo gën a jub ci wax yi. tëralin wala doxalin li ci gën a jub mooy li fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon. ba tax na moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam luñ sos si ginnaam loolu bidaa lay doon. bidaa fi mu jëmee nit ki mooy ci réer fi mu jëmee nit ki mooy ci sawara. yàlla ci yàlla musal. mbokk jullit yi, suñu xutba tey ñu bëgg koo def ci li nga xamante ne nii mooy gàttandu gi nga xam ne moom lañ war a gàttandu li nga xam ne si mooy koor te weer wi nga xam si ñu ngi koy digmal ci. mbokk jullit yi, suñu borom yàlla subhaanahu wa taala moom mi nga xam ne moom jaam yi am sañ-sañ ci ñoom ci digal leen ak di leen tere. sañ-sañ boobu yàlla moo ko am ci ñun. kon lim ñu digal dañ ko war a jëfe, lim ñu tere dañu war a góor ñu bàyyi ko. borom boobu yàlla subhaanahu wa taala moo ñu xamal ne li nga xam ne mooy weeru koor mooy weer wi nga xam ne ci la wàccee alxuraan mu nekk njub pour nit ñi. mu ñëw pour leeral leen li nga xam ne mooy njub, leeral leen li nga xam ne si ne mooy dëgg ak ay caaxaan. mu ne képp kenn ci yéen koo xam ne fekke ne weer woowu na ko woor, waaye na koo xam ne dafa feebar bu ko tee woor wala mu nekk ci tukki, kooku naka jàppal beneen bis. mu ne borom bi yàlla subhaanahu wa taala bëggul ci yéen lu dul lu yomb, waaye bëggul ci yéen li nga xam ne si ne mooy ak jafe-jafe. waaye li nga xam ne mooy weer lañ ko war a matal, benn mu nekk 20 fan ak juróom-ñeent wala mu nekk fanweeri fan. waaye ñu màggal suñu borom yàlla subhaanahu wa taala ci jub gi nga xam moom la ñu jubal, ñu koy sant moom borom bi subhaanahu wa taala. mbokk jullit yi, aaya bi mu nekk aaya bu mag, mu nekk aaya yi nga xam ne dafa bokk ci aaya yi nga xam ne dañuy digal pour ñu jëfe li nga xam ne mooy ndigalu borom bi subhaanahu wa taala. waaye mbokk jullit yi, bis yaa ngi dem, jamono ngi dem, weer yaa ngi dem, at yaa ngi dem. mbokk jullit yi, ba tey ñu nekk ci li nga xam ne mooy suñu fukkeelu weer ak benn ginnaaw ba ñu wooree daaw ak ren. ana ñaata ci ñoo xam ne xamoon nañ leen jiitu ji nen? du ñàkk moos ñoo xam ne daaw jamono ji
ñu julle woon ak ñoom ci néeg yi borom bi subhanahu wa taala waaye yàlla jële leen fi yàlla ñun mu bàyyi ñu bàyyi ndeegum ñu fi kon li ñuy war mooy góor ci taxaw ci li nga xam ne mooy santaane borom bi subhanahu wa taala te mu bokk ci santaane yooyu muy koor mu bokk benn ci li nga xam ne si ne nii mooy kene yu téye diine lislaam xam ngeen ne kene yu téye diine lislaam juróom la ginnaaw shahadatu an laa ilaaha illallaah wa anna muhammad rasulullah li ci topp mooy taxawal julli li ci toppaat mooy joxe azaka ñeenteel mooy lan woor weeru koor kon taxawaay bu rëy wàccuwaay bu rëy la am ci lislaam ba loolu tax na 1/6 ci àdduna bi ngir li fi nekk ci ay milliards boo ko séddale ba muy juróom benn yoon benn ba mooy représente li nga xam ne si ni mooy julli yi ñu war a jëfe li nga xam mooy ndigal googu bàyyi sa kaw suñu borom yàlla subhanahu wa taala waaye ñu war ca ànd ak fierté war ca ànd ak li nga xam mooy kontante xam ne lan borom bi yàlla subhanahu wa taala moo ñu ko sant waaye koor gi jege si rek nga gis ñu bari commencé abbi feebar commencé ñaxtu loolu ñàkk xam loolu moo war a dox sa digganteeg sa borom yàlla subhanahu wa taala moo tax waaye ki xam li nga xam moo war a dox diggante ma borom yàlla subhanahu wa taala ak cofeel lay doon ci moom ak mbégte lay doon ci moom yittewoo weer woowu agsi ngir weer woo xam ne bu ñëwee say mboole mi bàkkaar yàlla mën na la ko cee baal yëkkati la ay daraja mbokk jullit weer woowu dañu war a yàkkamti mu ñëw waaye paa ñu koy móolu mbokk jullit yi weeru koor weer wu màgg la ci yàlla moo tax jullit ñi ko xam ci àdduna bi yépp ñu ngi koy waajal te waajal googu ñenn ñi tàmbali nañ ko ci weer wi waaye ñeneen ñi tàmbali nañ ko ci weer wi ñu romb nga lenn ci boromi xam-xam dañuy wax naan li nga xam ne mooy rajab di ndeyu koor mooy weer wi nga xam ne ci ne ñuy ji weer Shaaban bi ñu toll mooy weer wi nga xam ne ci ne arrosé li ñu ji weeru koor nag ci ñuy góob li nga xam ne si ne nii mooy meññeent yu ci juddoo kon léegi tey mbokk julli ji nañu war a waajal li nga xam mooy weeru koor ci góorgóorlu ci jàng Alxuraan ci góorgóorlu li nga mën a woor ci weer wi nga woor ko ci góorgóorlu yàlla wërsëg bi mu la wërsëgale nga ci jël di ci dimbali ñi nga tànn di ci saraxe waaye kazaalika góorgóorlu mbokk julli di jóg guddi di julli ngir weeru koor mi ngi ñëw mu nekk weer woo xam ne woor bëccëg bi la waaye guddi gi jullit bi war a góorgóorlu taxawe ko moo taxoon yonent bi alayhi salaam ne woon ci ay waxam képp koo xam ne woor na weeru koor taxawee guddi di ko julli borom yàlla subhanahu wa taala dina la jéggal say bàkkaar loolu nag da nga koy entraîner balaa muy dikk doon dañ wax ay weer waaye léegi ay fan lañuy wax léegi tey mu daal di tàbbi loolu kon mbokk jullit yi jullit bi daf ko war a waajal dafa am waajoo xam ne dugg na ci lislaam waaye muy nettali li ko tax a dugg ci lislaam mu ne sabab bi mooy weeru koor ngir nee na dafa doon yéemu ci jullit ñi ci lan bu weeru koor jegesee bis bi nga xam ne ci la Shaaban bi ñu toll muy baraxlu di jeex mu ne jullit ñi da may gis ne dañuy ànd ak mbégte kontaan lool ñoom ñépp ginnaaw bu ñu julee timis ñu dégmal li nga xamante mooy asamaan si pour di séentu li nga xamante mooy weer wi te loolu waru gar la pour ñun jullit ñi weer yi ëpp coow mooy teruteeg weeru koor kori ak tabaski sa biir néeg ngay toog luñ ñi doon seet wax
nga weddi te ñooñu wax la leen war moo la war bu dee ku bëtam baaxul taxuñu ko wax waaye yow mi nga xam ne say bët baax na rawatina nga nekk ndaw bis boobu nga xam ne moom lañu wax mooy ñaar fukki fan ak juróom-ñeent dafay jaadu ci yow nga dem taxaw séentu li nga xam mooy weer wi waaye mu ne moom mbégte moom nga xam moom la julli ñi àndal ba nga xam ne bu weer wi feeñee ñoom ñépp ñu woorandoo la nga xam ne si moom lañ doon def bëccëg gi yépp ñu teg ko suuf muy lekk ak naan wala ku ci am sa soxna doo ko jege la leen yàlla araamal ñu bàyyi ko mu ne loolu moom moo yéem mu ne mu dem ba julli ñi bu ñu wooree mu woor suñu dogee mu dog dem jàkka muy dem jàkka comme ñoom te waxagul ashhadu an la ilaha wa anna muhammad rasulullah koor jeex imaam ne waaw ki ma doon gis fii ci weeru koor bi moom anamu ñu ne ñëwatul de ñu nañ ko wëri ñu xool ko gis ko andi ko ne ko dañ la gisatu weeru mu ne waaw man du ma jullit de waaye ni ma gisee julli ñi ni ñuy teeroo weeru koor ak mbégte mi ngi ciy àndal ak ni ñuy bàyyee seen bëgg-bëgg yépp te yàlla tax ma xam ne lii du neen moo tax ma ànd seeg ñoom di wooru julli yi ngeen di julli taraawiix yi ni muy neexee ci xol moo tax ma ñëw di julli ci jàkka ji waaye bis ni ki tey ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammad rasulullah yàlla na yàlla nangul suñu jaamu yàlla na yàlla jéggal rëcc rëcc yi allahumma salli nabina muhammad wa sallim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin nabina muhammad wa ala alihi wa azwajihi wa sallama tasliman kathira rawa tirmizi wa ibn maja wa sahhu albani rahimahumullah anna nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا كان أول ليلة من شهر رمضان سفلت الشياطين ومرضت الجن وغلقت أبواب النار فلم يفتح منها باب وفتحت أبواب الجنة فلم يغلق منها باب وينادي مناد يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر ولله عتقى من النار وذلك كل ليل allahumma salli nabina muhammad wa sallim mbokk jullit yi koor dafa ñëw pour defaral ñu waaye ñëwul pour yàqal ñu kon mi ngi dégmal si mi ngi ñëw dañ ci war a ànd ak mbégte ak kontante ngir lan njariñ dong moo ci nekk moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne bu weeru koor ñëwee premier guddi gi ki nga xam ne mooy seytaan dañ koy jéng ak jinne yi nga xam ne dañuy féttirlu waaye mu ne li nga xam ne mooy buntu sawara yi dañ koy tëj duñ ci ubbi benn bunt mu ne buntu àjjana yi dañ koy ubbi duñ ci tëj benn bunt mu ne bu ko defee malaaka bi woote di woote mu ne yow mi nga xam ne yaay jëfkatu lu baax li wala yaa xalaat pour jëf ju baax góor nga ñëw lu baax loolu nga jëfe ko waaye yow mi nga xam ne yaa xalaatoon pour def ak njombeteef loo xam ne lu baaxul la ba ko mu ne borom bi yàlla subhaanahu wa taala de am nañ ay jaamam yoo xam ne di la leen goreel ca sawara mu ne te wax ji nga xam ne moom la malaaka boobu di wax loolu guddi gu ne da koy wax guddi gu ne da koy wax te moo dina am na ñoo xam ne yàlla da leen di goreel ci la nga xam ne si mooy sawara mbokk jullit ji kon weeru koor weeru ngëneel la weeru koor weeru muñ la weeru koor weeru muñ la ngir la nga doon jëfandikoo mu dagan la moom la yàlla tere ne bu ko def bul lekk bul naan sori soxna yi
lekk gaa ngi ci néeg bi wala mi ngi ci waañ bi te yaa ko fa teg waaye yàlla la bul laal. ndox maa ngi nii ci frigo bi wala robinet yaa ngi xelli ñu la bul naan. kon muñ ngay def pour bàyyi loolu. yàlla nañu yàlla boole ci muñkat yi. moo taxoon yonent bi alayhi salaam ne koor weeru muñ la. kon ab julit dafa war a bàyyi xel ci loolu. ngir muñ lim koy indil mooy njariñ. as-sabr diyaa. kon mbooleemu jaamu yàlla yi nga xam ne moom lañ yàlla sant muñ lay laaj waaye bi ci gën a foor bi ci gën a rëy mooy koor. ngir julli day jot nga nekkoon say yitte yaa ngi liggéey yaa ngi nangam ñu ne la bàyyi julli gi muñ ngay def nga dem. am nga alal yaa ngi mi ngi sa biir poos yaa ko liggéey yàlla ne la génne ci azak muñ nga def nga génne ko ajit kazalik. waaye koor moom fanweeri fan wala ñaar fukki fan ak juróom-ñeent nga nar koo teg toog bëccëg gi doo ko lekk doo ko naan doo jondoog jigéen ñi waaye it leneen li ñu lay tere mooy waxi ngóosóor wax joo xam ne amul njariñ. yonent bi sallallahu alayhi ku ko bàyyiwul ak di jëf-jëfi ngóosóor boo jëf joo xam ne amul njariñ di fecceek di piisoog di mbalaajoog yi kenn xamul alayhi salaatu salaam nee na yooyu ku ko bàyyiwul yàlla amul njariñ ci nga bàyyi amul njariñ yàlla nga bàyyi sa lekk nga bàyyi sa naan. kon ni nga bàyyee lekk bàyyi naan noonu nga war a bàyyee wax lu amul njariñ noonu nga war a bàyyee wax lu dëgg noonu nga war a bàyyee jëw loolu nga war a bàyyee li nga xamal si ne nii mooy rambaaj noonu nga war a bàyyee lépp wax joo xamal si ni du wax ju baax. waaye kazaalika jëf yi rawatina léegi ak li nga xam moom nañu àndal saa su ne nekk suñuy poos te muy portable yi. am ñoo xam ne def nañ seen programme ba pare ndax lu baax la déedéet ay sketch yoo xam ne amul benn njariñ ñoom ña koy def wóor ne leen ne du lu baax waaye comme dégg nañ leen ci alal seytaane mën na leen ñu jouer sketch yoo xam ne ni bàkkaar kese nañ ci jël. ngir sketch boo xam ne saboote ni ñuy jàngee alxuraan sketch boo xam ne dañuy saboote ni ñuy jullee sketch boo xam ne saboote ni ñuy wooree loolu bàkkaar dong la ci nit ki jële waaye du ci jële tiyaaba. moytul yow nag nga koy seetaan mu lay wàll ci bàkkaar ba mu am ba tax sa koor duñ ko nangu wala tiyaaba ji wàññeeku. kon yooyu mi ngi ci dëkk bi mi ngi ci réew mi loolu nañu ci bàyyi xel ngir ku ci bàyyi xel mun nga woor ba sonn fekk jële woo sa woor googu lu dul la xiif ak mar. mbokk julli ji koor ci boppam dafay ñëw pour dox suñu digganteeg li nga xamante ne nii mooy sawara waaye koor dafa ñëw pour ñu tàbbi fa nga xamante ne nii mooy ajjana. moo taxoon yonent bi alayhi salaam ne képp koo xam da ngaa woor lépp luy wax lu jëm ci wàllu jigéen teg ko ci suuf. lépp loo xamante ne day indi xuloo ak ŋaayoo teg ko ci suuf. mu ne bu la nit waxee lu dul noonu sax benn mu saaga la wax mu xas wala mu yëjji la wala mu lay provoqué alayhi salaatu wa neem na bul ko wuyu. mu ne wuyu gi mooy lan bu boobaa danga naan ko man damaa woor danga naan ko man damaa woor. alayhi salaatu wa salaam nee na mi ngi giñ ci yàlla ne li nga xam ne mooy xeetu ki woor xet gi génnee ci gémmiñam moo gënal yàlla li nga xamal si ne nii mooy parfum bi nga jàpp ne mooy bi gën a neex. mu ne nag ki nga xam ne mooy ki woor am na ñaari mbégte bu njëkk bi mooy buy dog waaye mbégte ñaareel bi mooy bu dajeek boromam yàlla subhaanahu wa taala te loolu mooy koor gu nangu yàlla na yàlla nangu suñu koor. ngir dafa bekk bàyyi lekkam bàyyi naanam bàyyi ay bànneexam ngir yàlla woor ngir yàlla nag maa koy fay. borom bi yàlla subhanahu wa taala nee na li muy fay ci koor du ko fay ci beneen weer wudul koor. nee na jëfi daaw ma aadama yëpp moom la ñeel maanaam boo defee benn ñu multiplier ko ba mu fukki yoon wala
bu neexee yàlla mu dem ba 700 fois yoon muy juróom-ñaar téeméer yoon waaye nag bu dee koor yàlla mu ne maay fayal sama bopp kon dana bari lool kon na leen ko yàkkamti bi ñëw waaye bu ñu móolu bu ñu ciipatu bu ñu tiit bu ñu ragal déedéet waaye dañoo war a ànd ak li nga xam ne mooy mbégte ci ñëw gi nga xamante si ne nii moom la weeru koor di ñëw ay njariñ dong moom la ëmb ci côté diine dina defar sa xol waaye kazalika it sa yaram dina ko defar ngir toxique bi nga xamante si moo ci nekk loolu boobaa dañu 100% it dina wàññi ko bu baax a baax waaye dina la jegal sa borom yàlla subhanahu wa taala ngir ñàkk a lekk ñàkk naan gi nga def boole sax di jàng alquran booleeg di def ay azkar taqoo jàkke yi loolu day tax nga gën a jege sa borom yàlla subhanahu wa taala kon bokk jullit weeru koor mi ngi dégmal si nan leen ko waajal ci fàttali ko borom yàlla subhanahu wa taala waaye nan leen ko waajal ci tuub suñuy bàkkaar ngir bàkkaar day diisal nit ba li nga xam ne mooy li koy jariñ nit ki di ko daw fekk leen bàkkaar yu bari rek moo ko waral waaye bu góorgóorlu di tuub di jéggalu yàlla ba bàkkaar yooyu set loolu day tax lépp loo xam ne njariñ la lu koy jëme ci yàlla da ci sawar lool daw jëm ci ànd ceeg mbégte waaye du ci tiit du jàq allahumma arina xaqa xaqan warzuqna tibaa wal baatil baatilan warzuqna ijtinaab allahumma innana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin allahumma ihdina wahdi bina waj'alna sababan liman ihtada la ilaha illa anta subhanaka inna kunna min alzalimin qumu ila as-salat